أنت السلفي، أنت على منهج السلف. bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ñuy wax dëgg mbégte gu rëy ci daje yu mel nii, xar kanam yu mel nii, wax dëgg ñu daje te fekk li ñuy dajale du lenn lu dul naka la ñuy suqaliwaat li gën a cher ci sunu dund te sunu borom sàkk ko ci ñun te mooy dund diine comme ni ko borom bi tabaaraka taala bëgge. kon jotaay yu mel ni mbokk, même bu ñu daje woon rek daanaka sax amul sax ay kàddu, wax dëgg jotaay la yu am solo. ñu ñaan borom bi tabaaraka taala mu nangul ñu nangul leen. comme niñ ko déggee suba ba léegi ci ay tomb yu am solo, mu tàmbalee ci kàddu gu njëkk gi ñu sunu mbokk fàttali mooy ax Abu Abdurrahman ci wàllu ixlaas, waaye kàddu ya ca tegu ci wàllu usulu salafiya, ya ca tegu ci wàllu alxath ala al ijtimaa, ya ca tegu muy wax dëgg kàddu yu am solo yi nga xam ne aussi al ax Ahmad defal nañu ko, mu war a jur suñu responsabilité kenn ku nekk mu situé wu. donc loolu wax dëgg dafay nekk loo xam ne dañu ñaan borom bi tabaaraka taala mu dëppale ñu, waaye mu nangul ñu. kàddu gi nga xam ne nag moom lañ ñu sas ñu war ko fàttalante, mu jëm ci wàllu xadiisu yonent boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. balaa ñu ciy soobu dinañ def rek benn mbëbësal bu tuuti bu ndaw, te mooy wax solo bi nga xam ne ak taar bi nga xam ne sunu sharia am na ko. maanaam wet yi nga xam ne dafay wone taaru sharia, te loolu dafay jëmm ci xadiis bi ñu bëgg a waxtaane. ndaxte sharia lépp ay maxaasin la, ay taar la, lépp lu mu jàngale lu rafet la, waaye lépp lu mu tere it ay ayib la, ay gàkk-gàkk la ci dund doomu aadama, moo tax sharia tere ko. kon fa idan min maxaasini diinina alxanif ann alshariata jaat li takmili nnaasi fi aadaabihim wa axlaaqihim. kon bokk na ci wet yi nga xam ne day màndargal taaru sharia mooy ne dafa ñëw ngir motalal nit ñi seeni jikko, waaye tamit teggin yi nga xam ne moom la ñu war a tegginoo ci seen digganteeg seen boroom, seeni biir, ak kenn ku nekk wet wa nga féetee naka nga koy séqeek sa moroom mi nga xam ne féetee na weneen wet. kon islaam mbokk yi, taaram ak shari'am dafa feeñ ci wet yooyu. waaye islaam boobu ba tey jaat bi makaarimi al axlaaqi wa maaliha wa xadarat min razili al axlaaqi wa safsaafiha. kon sharia dafa ñëw mbokk yi di digal nit ñi la gën a taaru ci ay jikko ak yi ci gën a kawe. ndaxte islaam dafa bëgg ci yow ak man ñu nekk ay modèle ci bépp fànn, ci sunu pas-pas, ci sunuy jaamu yàlla, waaye tamit ci sunuy jikko ak ci sunuy teggin. moo tax islaam dafa ñëw digle li gën a rafet ci ay jikko ak yi ci gën a kawe, waaye daa ñëw tere nit ñi la gën a suufe ci ay jikko ak yi ci gën a yées. waaye islaam dafa ñëw li i'taa'i kulli di xaqin xaqa, kenn ku nekk la nga am ci àq, islaam daa ñëw ngir sédd la ko ba mu mot sëkk, waaye jàngal la yow mi nekk ci islaam ngir ngay joxe boroom àqam. waaye tamit islaam dafa jàngale inzaali nnaasi manazilahum, mooy wàccee nit ñi ci seeni wàccuwaay. kenn ku nekk fi borom bi tabaaraka wa taala wàccee sa morom ak
wàccuwaay wam ko jox nga daal di ko fay teg sans ëppal waaye temps sans gàttañlu. loolu la islaam jàngale. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir feddali loolu mu wax ci xadiisu abu hurayra inda albuxaari fi aladab almufrad qaala innama bu'ithtu li utammima salih alaxlaaq. yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla daf maa yónni day ngir ma mottali jikko yu sell yu rafet yi. kon mbokk yi, jikko bu rafet wax dëgg bokk na ci yi nga xam ne islaam soññe na ci bu baax a baax. islaam daal di cay woote bu baax a baax ci ay anam yu wuute yu fasantiku, waaye ci anam ci melokaan yu baree bari. bal rafet jikko dem na ba sax islaam di wane dayoom, di wane nit ki ci rafet jikkoom naka la mën a dabee ci daraja jaamukatu yàlla bi nga xam ne day sonn ci ay koor, dafay sonn ci julli. yow mi rafet jikko naka nga mën a diiree kooku mbagg ci ay ngëneel. kon loolu day wone rafet jikko ak fi ko islaam teg. waaye mbokk yi, rafet jikko ba tey bokk na ci fi ko islaam teg. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilan yawma alqiyaama aw majlisan yawma alqiyaama ahaasinikum axlaaqa. ñi ma gën a sopp te ñoo may gën a jege bis pénc mooy ña gën a rafet jikko ci yéen. kon lii yépp islaam soññe ci ngir wane fan la jikko bu rafet tollu ak dayoom. kon mbokk yi, ak di wane tamit ni ko islaam yittewoo, kon nga war koo yittewoo bu baax a baax mbokk mi. ndaxte islaam diinul maxaasini fi aqaidihi. mbokk yi, islaam diina la boo xam ne léppam taar la ci pas-pasam yi mu jàngale, waaye ci ay ibaadaatam yi mu jàngale, waaye ci ay aadaabam jikko teggin yi mu jàngale, waaye fil axlaaq ak ci ay jikkoom. li yépp mbokk yi, islaam daf ci wane, maanaam taaru islaam daf ciy feeñ. kon islaam dafa wane woote jëme ci al adabul kaamil, nit ki mu am teggin gu mot sëkk, waaye alxuluqu rafii, am jikko bu yëkkatiku. li njëkk ma allah, ak sunu borom subhaanahu wa taala. maanaam càkkutéef bi njëkk ci yow jullit mooy nga am teggin gu mot sëkk ak jikko gu rafet bu rafet lool sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, waaye ak sa yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa kaafati alxalq, ak mboolem doomu aadama. islaam dafa jàngale ci wàllu jikko bu rafet ak teggin ba jàngal la sax yow say teggin sa digganteeg say moromu doomu aadama, waaye sa teggin sa digganteeg jinne yi, ba xataa islaam jàggal na la ni nga war a tegginoog ñoom, ci ni nga war a dundeeg ñoom. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na la pour bañ leen a lor. boo demoon di faj sa soxla, sa aajo ci àll bi, na nga moytu fompoo yax, ndaxte loolu dafay nekk seen ñam ñoom, sa mbokk jinne yi, seen mbokk jinne yi, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci xadiis. waaye yonent bi islaam jàngale teggin ci ñi dund, bal ci xattaa ñi faatu, jàngale teggin bi ñu war a tegginoo ak jikko bu rafet bi ñu war a am xattaa ak mala yi ak bahaim yi, waaye xattaa ak gàncax yi ak li ñu wër ci univers bi. kon islaam loolu daf lay wan fi mu teg jikko ak fi mu teg teggin ak jëflante bu rafet. te wax dëgg fi ko islaam teg foofu la, ndaxte jikko bu rafet ak teggin yu rafet buntu la, bokk na ci sabab yi gën a rëye ngir nit ñi ñu wutal si lii di islaam, waaye ngir nit ñi ñu wutal si hadihi daawa al mubaaraka. yaa axi, ci sa jikko bu rafet ak sama jikko bu rafet mbokk yi sabab la bu rëy ngir doomu aadama yi ñu am al iqbaal ala hadihi daawa al mubaaraka.
waaye ci sa jikko bu ñaaw ak sama jikko bu ñaaw ak sama ñàkk teggin ak sa bos sabab la bu rëy rëy li saddi nnaasi an hadihi daawa. ci jikko bu rafet sabab la ngir nit ñi wutali si daawa bi nangu ko, waaye tamit ci jikko bu ñaaw ak teggin bu ñaaw boo am wala bu ma am sabab la ngir ñu tëjal nit ñi yiw yi nga xam ne nekk na ci hadihi ad daawa al mubaraka. te loolu responsabilité la boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf ñu koy laaj. moo tax bokk na kon ci jikko yu rafet yooyee ak teggin yu am solo yooyu wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi: man lam yarham sagirana wa lam yaarif sharafa kabirina fa laysa minna. afwan yonent alayhi salaatu wassalaam mu ne képp koo xam ne yërëmul sunu ndaw ñi, xamul sunu dayo mag ñi ci wàllu wegeel, kooku bokkul ci ñun. ci yeneen riwaaya yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ki xamul, ki dul yërëm sunuy ndaw, ràññeewul ak sunuy mag, kooku bokkul ci ñun. mu am ci beneen riwaaya yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne laysa minna man lam yuwaqir kabirana wa yarham saghirana. bokkul ci ñun ku dul wekk sunuy mag ba noppi du yërëm sunuy ndaw. te xadis boobu am na qissa, dinañ ci taxaw suñu àggee ci àq yi nga xam ne islaam warlul na ko sa diggante yow ak ki la féetee mag. muy xadiisu Anas te at-Tirmidi soloo ko, Cheikh Nasir daal di koy wéral ci as-saxiixa. kon xadiis boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne bokkul ci ñun ki dul yërëm sunuy ndaw, du wekk sunuy mag ba noppi moom xàmmeewul ak sunuy mag, kooku bokkul ci ñun. ci yeneen riwaaya yonent dolli ci xamul dayo sunuy boroom xam-xam, ndaxte am na beneen riwaaya bu ne laysa minna man lam yarham saghirana wa yujilla kabirana wa ya'lam li aalimina haqqahu. bokkul ci ñun ki dul yërëm sunuy ndaw, du wekk sunuy mag ba noppi sunuy boroom xam-xam yi ràññeewul seen cër ak seen dayo ak seen tolluwaay. xadis boobu wala fàttali bi ci xadis boobu dina nekk ci ñetti wet. wet wi ci njëkk mooy wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax laysa minna, bokkul ci ñun. wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bokkul ci ñun, boroom xam-xam yi niñ ko firee mooy laysa min sunnatina, laysa min adabina, laysa mithlana fi hadihi alxasla, laysa mulaaziman tariqatana wa hadiyana. maanaam bokkul ci ñun mooy ki jëf yu mel nii, maanaam ki amul jikko yii mu tudd ci xadis bi, mooy ki dul yërëm ndaw ñi ba noppi du wekk mag ñi. yonentu déglul bu baax mu ne ku amul jikko yooyu, kooku laysa minna, yaani laysa min sunnatina, kooku bokkul ci suñu sunna. wala boog melokaan yooyu ki ko am, melokaan yooyee bokkul ci melokaan yi ñu jàngale ci sunu sunna, ci sunu doxalin. loolu bokkul ci teggin yi ñu jàngale, loolu bokkul ci sunuy teggin yi nga xam ne war nañ ko tegginoo. waaye ki def loolu melul ni ñun ci melokaan boobu nga xam ne moom meloo na ko ci ñàkk yërëm ndaw ñi, ci ñàkk jox cër mag ñi. waaye kooku teguwul ci sunu njub, nekkul ku tënku ci sunu sunna ak ci sunu yoon. yaani laysa mimman ihtada bi hadyina waqtada bi ilmina
wa amalina wa xusni tariqatina maanaam kooku noonu nga xam ne yërëmul ndaw ñi wegul mag ñi kooku tënkuwul ci sunu njub kooku royul ci li ñu indi ci xam-xam waaye tamit royuñu ci jëf sunu jëf ci buntu boobu ak ci sunu yoon wi nga xam ne dafa taaru rafet di wane teggin di wane jikko bu rafet moom royuñu ci lii yépp te nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbir yu baree bari da ngay dégg xadis yu bari yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naan laysa minna bokk na ci xadis yooyu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne man ghashana fa laysa minna man ghashana fa laysa minna maanaam ki nga xam ne daf ñuy trompé kooku bokkul ci ñun waaye gis nga riche bi gën a rëy mbokk yi mooy alxiche fi l amaana mooy borom bi tabaraka wa taala mu dénk la ndénkaane mu jox la responsabilité waaye responsabilité boobu nga ciy trompé rawatina xam-xam la rawatina responsabilité la rawatina moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam adda hadihi alxasla min xisaali almunafiqin moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam jikko boobu daf ko boole ci jikko naafiqi yonent ne ñeenti jikko ngi nii day képp ku ko jikkowoo kaana munafiqan xaalisan wal iyaadu billah waaye képp ku ci am xasla benn jikko ci jikko yooyu am nga xasla min annifaaq xatta yadaaha bokk na ci ida tumina xaana kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam yooyu wax na ko ci bokk na ba tey ci yi mu wax man xamala alayna silaax fa laysa minna képp koo xam ne jubale ne ci ñun ngànnaay kooku bokkul ci ñun ak yu dul yooyu ci ay xadiis yu baree bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax laysa minna ku mel ni Cheikh Ibn Baaz rahmatullahi alayhi mu ne hadihi al ahadith allati fiha laysa minna fi al-ghalib wal akthar annaha min baabi al-wa'id wat-tahdhir wat-tarhib mimma dhukira fiha min al-ma'asi mu ne li ëpp ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan laysa minna bokkul ci ñun ku def nangam bokkul ci ñun ku def nangam mu ne li ëpp ci xadiis yooyu dafay xuppe di moytuloo waate ci jikko yooyu wala mooy yooyu nga xam ne yonent bi tudd na ko gannaaw bi mu ne laysa minna maanaam ay xuppe la yoo xam ne dañu yonent bi daf koy xuppee ci nit ñi ñu bañ a tàbbi ci yooyu la mbir mu ne wala yukaffiru saaxibaha waaye mbir yooyu wala yakfur saaxibuha ki ko def loolu du ko def yéefér maanaam li ëpp ci yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku def lii laysa minna li ci ëpp yooyu jëf ay bàkkaar la yoo xam ne génnewul nit ki ci islaam donte nag am na ci yoo xam ne yonent bi ne laysa minna fekk jëf yooyu am na ci yoo xam ne mën naa génne nit ñi ci islaam comme ban xadiis mbokk bi tudd na ko sànq laysa minna man tatayyara aw tutayyira lahu man takahhana aw tukuhhina lahu man saxara aw suxira lahu kon bunt yooyu am na ci wet yoo xam ne nit ki mën na kaa génnee ci islaam njabar ak xeetu woote woo kumpa te fekk yonent bi lan la ca jiital laysa minna moo tax cheikh bi ne fil gaalib li ëpp fa yonent bi ne laysa minna ay bàkkaar la yoo xam ne génneewul nit ci islaam waaye nag am na ci yu nit ki dana ko def mën na koo génnee ci islaam
lu mel ni njabar ak di woote woo xam-xamu kumpa ak yi ni mel. léegi nag lan moo war nit ki ci kanamu xadiis yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jiital laysa minna? lan moo la war man ak yow ci bu ñu déggee xadiis yooyu lan moo ñu war? li ci njëkk li ñu war mooy ñu jéem a xam mbir yooyu yonent bi ne laysa minna man faala kayta wa kayt, bokkul ci ñun ku def nangam ak nangam. kon war na ci ñun nangam ak nangam boobee ñu xam ko ngir ñu bañ a bokk ca ñi nga xam ne suñ ko defee da leen di jural ñu ñàkk bokk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jubóob ak yoonam. mooy al ilmu bi hadihi al umur, loolu mooy li ci njëkk. ñaareel bi ñu ñaan borom bi mu may ñu al himmatul al aaliya lil amali biha, yàlla may ñu yitte bu kawe lool ngir jëfe ko. ndaxte ñaari mbir la yu amam solo, comme ni ko Ibn al Qayyim rahmatullahi di waxee ne maratibu alsaadati walfalaax, maanaam martabay nit ki mu texe ci àdduna ak ci àllaaxira ci ñaari mbir yii la koy amee. te ñàkkam tamit ci ñaari mbir yii la. mu ñàkk ñaari mbir yi moo koy xañ mu soobu ci martaba texe, waaye tamit am mbir yooyu moo koy may mu tegu ci martaba ay texe. himmatun aaliya, mu yitte bu kawe lool, nit ki mu am yitte ngir jëfe li mu xam lu mu néew waaye al ilm muy xam-xam bi nga xam ne yaani yubassiruhu dafay xippi bëtam ci mun a xam fan lay teg tànkam. kon nga xam waaye tamit nga jëfe, tey jëfe boobu la koy may mooy yitte. ñaata ci ay nit xam nañu mais ñàkk yitte dox na seen diggante ba ñu ñàkk jëfe loolu ñu xam. waaye ñaari la yoo xam ne dafay ànd. beneen bi mu ñuy jural, maanaam xadis yooyu ñu dégg ko, leneen li mu ñuy jural mooy ragal bu ñuy ragal tàbbi ci mbir yooyu, ñaan borom bi tabaraka wa taala mu daan ñi ciy musal. kon loolu mooy li ci njëkk. kon xadis yi nga xam ne yonent bi wax na ci laysa minna, te xadis bi li daf cee bokk. kon nga xam yonent bi li mu wax ne ku def lii bokkul ci ñun, wala ku ñàkk def lii bokkul ci ñun. kon la ci njëkk nga xam xarewlu mbir yooyu yan mbir la, nga xam ko la ci jiitu. ndaxte tëkku bi la tax mu yéeme, mu nekk tëkku bu tar lool. yonent bi ba muy wax walam yaarif sharafa kabirina walam yaarif xaqa kabirina, mooy yow da nga koo réere. bu fekkee yow mi ko réere la yonent bi wax tëkku bu mel nii, fa kayfa yow mi nga xam ne yaa ngi jalgati loolu. yow réere bi rek déjà tëkku bi ñëw na ci ñàkk koo xam, waaye fa kayfa nag yow mi nga xam ne sa ñàkk koo xam maanaam jëmee la na foofu. ndaxte faaqidu shay laa yu'ti, sa ñàkk réere mbir moomu dana la yóbbee ba doo sàmm àqu ki la mag, waaye tamit doo yërëm ki nga xam ne daf laa féetee ndaw. kon loolu moom mooy al waqfa al ula. ñaareelu waqfa bi yonent bi ne laysa minna man lam yarham saghirana, bokkul ci ñun ku dul yërëm sunuy ndaw. bokkul ci ñun ku dul yërëm sunuy ndaw. islaam comme ni ma ko waxee sànq dafa xëroon ci wàccee kenn ku nekk wàccuwaayam wiyel. ku ndaw ki, xale bi la mu yellool nga jox ko, ku mag ki noonu, góor noonu, jigéen noonu, soxna ak borom këram, kenn ku nekk wàccuwaayam mu jox ko moromam, dëkkandoo bi noonu, aji jege bi noonu, waaye tamit ki jiite ak ka mu jiite, ki oomal ak ki ñàkk. ci tënk daal islaam dafa xër ngir wàccee kenn ku nekk wàccuwaayam. moo tax ci wàccuwaay woowee islaam ne bokkul ci ñun ku dul yërëm sunuy ndaw. du yërëm sunuy ndaw, suñuy ndaw suñ ko waxee as-saghir mooy kan? sunuy ndaw mooy ñi nga xam ne xudathaau sin, qalilu al umr, ñi nga xam ne ñoom seen at dafa néew,
ay tut tànk lañ te huwa alsabiyu aw altifl aw algulaam wa yutlaqu ala almawlud min xiina yulad ila an yabluga wa yantahi xadd alsigar kon ki ñu tuddee saxiir maanaam kii ku ndaw la kan lañ koy tuddee mooy tut tànk bi ndaw bi nga xam ne tàmbali na keroog ba mu juddoo ba muy majeur foofu yépp moom nekk na ci xaddu sigar boroom xam-xam yi ñu ne saxiir boobu ku ndaw kooku saxiir boobu dañ koy jox dafay am ñaari xaaj dafa am ku ñu tuddee saxiir mumayyiz ak saxiir xayr mumayyiz kii ku ndaw la mais ku ràññee la kii ku ndaw la mais ràññeewul kon ba muy am juróom-ñaari at moom nekk na ndaw boo xam ne daanaka ràññeewul ba muy am juróom-ñaari at ba keroog muy majeur la ci ëpp day nekk saxiir aw sabi mumayyiz mbokk ñi ñépp islaam daf ne la nga daal di jëflante yërmande ci ñoom nga jëme yërmande ci ñoom te yërmande boobu mbokk waajibun shar'i dafa nekk wareef boo xam ne sharia daf ko teg sa kaw moo xam ndaw boobu sa doom la sa doomu mbokk jege ñaale la sa doomu dëkkandoo la bal doomu sax koo xamul la maadaama xaddu sigar mi ngi ci moom wa wasfu sigar mi ngi ci moom rek bu boobaa atte boobu dafa war sa diggante ak moom yërmande boobu dafa war sa diggante ak moom te yërmande dafa nekk maqsadun kulli fi shariatina lii di yërmande dafa nekk jubluwaay boo xam ne daanaka dafa laaw bunt bu nekk ci sunu sharia moo tax borom bi tabaraka wa taala mu def yónni jubluwaayu yónnenteeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu teg ko ci kaw yërmande wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon yërmande place la bu am solo bu rëy bu mu am ci sunu sharia bal danga koy fekk ci daanaka bépp buntu ci buntu sharia waaye mbokk yërmande bi ngay am ci ndaw ñooñu ci tut tànk yooyee amalun bi hadyi nabii alayhi salaatu wassalaam yaa ngi jëfee njubu yonent bi alayhi salaatu wassalaam benn ci digal bi mu la ko digal ci xadis bi waaye tamit fi sunnatihi alfi'liya ci sunnaam yonent bi naka la fësalee woon yërmande bi mu amoon ci tut tànk yi yërmande bi mu amoon ci tut tànk yi léeg-léeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam daana am yéene guddal julli mu dégg xale di jooy mujj mu gàttal julleem ngir yërmande bi mu am gaa ci yaayu xale bi waaye tamit bi mu am ci xale boobee yonent bi alayhi salaatu wassalaam léeg-léeg bis guddal na julli te la ko waraloon mooy kenn ci ay sëtam moo ñëw yéeg ci kawam mu guddal sujud bi guddal boo xam ne wuute na ak ñoom li ñu miin ba kenn ci ñoom ku mel ni Shaddaad mu ne ma yëkkati sama bopp pour xool lan la ma delluwaat ndeke sëtam boobu moom moo yéeg ci kawam loolu yépp dafay màndargaal yërmande bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam amoon ci tout tànk yooyu bal ci doomu aadama yi bal ci mbindeef yépp waaye ñàkk yërëm xale loolu lu islaam xaraamal la ci xadis bi moo tax yonent bi ne laysa minna bokkul ci ñun te loolu tëkku la bu rëy rëy te lépp loo xam ne tëkku la bu ñu aj ci jëf loolu màndarga la buy wane ni jëf jooju bàkkaar bu mag la te loolu jëfe ko kon lu xaraam la waaye mbokk yi yërmande bi ngay am ci ndaw ak ci tuut tànk yi loolu màndarga la buy wane dalilun ala salaamati al qalb wa wujudi rahma fi l qalb loolu màndarga la buy wane ne yow mi am yërmande ci tuut tànk yi loolu dafay wane ne yow sa xol la bu set insha allah waaye xol la boo xam ne bu am yërmande la te loolu lu mënul ñàkk la ci doomu aadama bi waaye mbokk yi yërëm tuut tànk yi sabab la ngir borom bi subhanahu wa taala mu wàccee yërmande
moo tax yonent ne arrahimuuna yarhamuhum arrahman irhamu man fi l ardi yarhamkum man fi sama man laa yarham laa yurham yonent ne ñi yërëmaate ñooñu de yàlla moo leen di yërëm kon ngal waay yërëm leen waa suuf waa kaw asamaan yërëm leen muy sunu borom te ku dul yërëmaate kenn du la yërëm moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa di wane misaal boobu fii yaani arwa'i suwar ci ay màndarga yoo xam ne yu yéeme la ci ay taxawaay yu ama am solo moo tax borom bi tabaaraka wa taala wax ci alquran laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim yonent boobu loolu mooy melokaanam ku am yërmande la jëm ci yéen mboole seen moo tax bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na ci jotaay ci xadiisu abu hurayra alxasan muy doo sëtam mu ñëw fa qabbalahu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent alayhi salaatu wasalaam daal di koy fóon te fekk ci jotaay bi am na ku ñuy wax al aqra ibn xaabis mi ngi toogoon ci jotaay bi al aqra ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yow da ngay fóon xale yi man day am naa fukki doom mësuma cee fóon kenn yonent alayhi salaatu wasalaam daa di wax ko xadis bi man laa yarham laa yurham ci beneen xadisu Aïcha mu ne dafa am ay nit ñu ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge ca kaw ga ñu ne ko waaw yéen da ngeen di atuqabbiluuna subyaanakum yéen da ngeen di foon seeni tut tànk yi seen gone yi ñun dey duñ ko def yonent bi ne ko awa amlik in kaana allahu qad nazaa min qalbika arrahma lan laa man ci bu fekkee yàlla rocc na ci sa xol yërmande ndax loolu mazhar min mazahiri rahma le fait que ngay foon xale yi muy say doom wala ñu dul say doom niki noonu ci xadiisu anas radiyallahu anhu mu ne maa raaytu ahadan kaana arxama bil iyaali min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mësumaa gis ku ëpp yërmande yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay tuttànk ci ay gone kon li yépp mbokk yi dafay màndargaal taxawaay boobu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko waaye mbokk yi min tamaami rahma bi sagir bokk na dëgg-dëgg ci yërëm xale mooy ñaari mbir yu am solo bi ci njëkk taalimuhu bil xayr taalimuhu al xayr wa taadibuhu wa tarbiyatuhu mooy jàngal ko yiw waaye tamit yar ko kon yërmande boobu maanaam la koy caractériser la koy jëmmal mooy jàngal bi nga koy jàngal ak yar bi nga koy yar maanaam yërmande bi mi ngi ci xol bi waaye loolu du dàqanteeg yar bi nga ko war a yar waaye loolu du dàqanteeg jàngal bi nga ko war a jàngal te kenn ku nekk nag ci tuttànk yi la tolloog ay atam ci nga war ko koo jàngal loolu nga ko war a jàngal la tolloog moom ci nga war ko ko yaree noonu nga ko war a yare moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis boobu muru awlaadakum bisalaa li 7 kon duuna 7 yow doo digal sa doom julli digal boo xam ne danga ko koy digal xadis bi dafa ne la muru awlaadakum bisalaati li 7 foofu yonent mi ngi ñuy jàngal naka ngay yaree sa doom ak naka nga koy jàngalee at yu mu toll yu ne naka nga ci war a jëflante ak moom léegi digal bi nga koy digal ci juróom-ñaari at ci julli su ko deful da nga koy dóor doo ko dóor ndax dóor ba nga ko fay dóor dootul yërmande bi nga am ci moom parce que yonent bi digalu la nga dóor ko ci ñàkk julli ci juróom-ñaari at waaye bu demee ba fukki at julliwul nga ne noo danga kaa yërëm nga bañ koo dóor est-ce que noonu la déedéet wadribuhum ngeen dóor leen ngir ñàkk julli waaye li 10 buñ demee ba am fukki at kon kenn ku nekk ci tout tànk yooyu kéem ay atam noonu tamit lañuy bàyyi xel la war ci moom ci jàngal ko la war ci moom ci yar ak yi ni mel loolu yépp mbokk yi dafay dugg ci yërmande
waaye tamit ci jamono bi nga koy yar wala jamono bi nga koy jàngal bokk na ci yërmande nga am jikko bu rafet ci moom ash-shafaqa bihi. waaye tamit bokk na ci nga fexe nga nekk qudwa xasana lahu, nga nekk royukaay ci moom. bari na tey ay waajur yoo xam ne ñoom wàllu yërmande bi ñu jàpp ne mooy yërmande mooy daal xale bi dana def lu ko neex, mais wàllu jàngal ko ak yar daanaka dañ faa démissionné. wàllu ñoom ñu nekk royukaay ci xale bi, ñu nekk qudwa ci xale bi, foofu dañ faa démissionné. te loolu dafay safaanoog yërmande dëgg-dëgg bi nga xam ne moom la islaam jàngale nga war ko am ci tout tànk yooyu, moo xam sa doom la moo xam du sa doom. moo tax kon da ngay nekk qudwa xasana fi l qawl wa fi l fi'l. da ngay nekk royukaay bu baax ci tout tànk boobee, ci say wax, ci say jëf. mbokk yi loolu dafay wundaale yërmande bi nga ko yërëm, daf koy wundaale. ñàkk koo def boo jàppee ne yërëm nga ko, dëgg-dëgg yërmande boobu des na. bari na ci waajur yoo xam ne wal iyaadu billah wax dëgg nekkuñu qudwa xasana ci seeni abna, ci seeni doom. du ci wax, du ci jëf, du ci jëflante ak seen waajur bu jigéen ci biir kër gi. te loolu yëpp dafa war a participer ci jàngal xale bi ak yar ko. te nee naa la loolu yëpp dafa bokk ci yërmande bi nga ko amal. te tout tànk yooyee suñ ko waxee, même nit ki mën na dem ba majeur, waaye ba tey loolu du ko génnee ci mu nekk tout tànk par rapport ak yow mi ko mag. moo tax ndaw ñooñu ba tey bokk na ci yërëm leen am xër ci seen ak njub, tegu ci al manhaj al salafi, waaye tamit rabt leen ci al ulama al rabbaniyin ahlu sunna al safin, waaye tamit moytundikuloo leen ci mboolem ñi nga xam ne ay munxarifun la, ñi nga xam ne dañoo teggeeku ci yoon bi. te loolu salaf dañ cee amoon taxawaay yu ama am solo yoo xam ne dafay feddliku ci seeni taxawaay ak seeni jaloore. ku mel ni ibnu Shu'dab mu ne inna min nicmati llahi ala alshaab wal ajami ida tanassaka an yuwaffaqa li saaxibi sunna yaxmiluhuma alayh li anna alshaaba wal ajami yaxudu fiha ma sabaqa ilayhima aw yaxudu fihima ma sabaqa ilayhima. keneen ki ci ñoom ne la an yasxaba ibni fasiqan shaatiran sunniyan ahabu ilaya min an yasxaba aabidan mubtadian. kon lii moo nekkoon taxawaayu salaf. maanaam bu ñu gisee ndaw mu ànd ak ku pas-pasam wér, nekk ci almanhaj bi idnillahi taala, kooku dañuy am ci moom yaakaar, kooku dañuy am ci moom ñewentel. waaye suñu gisee safaan bi, kooku dañuy am ci moom njàqare, ndaxte xër bi ñu xëroon ci wax dëgg tënk xale yi ci njubu borom bi subhaanahu wa taala. moo tax ku mel ni ibnu Shu'dab mu ne bokk na ci xéewalu yàlla ci ndaw ak ki nga xam ne ajami la. ajami ñu namm ci képp koo xam ne nàmpul làkku arab, ndaxte la ëppoon ci ñoom mooy ne amuñu jumtukaay yi leen di may ñu mën a ràññee lu baax ak lu bon, njub ak lu dul njub. mu ne nag li ëpp ci ñoom, mu ne bokk na ci xéewalu yàlla ci ñoom ñooñee, suñu demee ba tàmbalee ràññee, ba tàmbalee tegu ci njub, yàlla dëppale leen nitu sunna boo xam ne mooy téye seen loxo di leen wommat teg leen ci sunna, mu leen cay jàngal. ndaxte ñoom ñaar la ci ëpp, la jiitu ci ñoom rek boo sàgganul day noot ci ñoom. keneen ki ci ñoom ne sama doom day ma gis ko mu ànd ak koo xam ne ci wàllu manhajam wér na, nekk na ci sunna, nekk na ci salafiya,
donte mi ngi tàbbi ci ay mooy yàlla mu ne looloo ma gënal fuuf ma gis sama doom muy ànd ak jaamukatu yàlla boo xam ne bidaakat la. kon loolu yépp day won xër bi nga xam ne as-salaf xëroon nañ ko fi tarbiyati al abna waa ñu gis leen ñu nekk alal jadda ñu nekk ci kaw njubu borom bi subhanahu wa ta'ala. al waqfa thalitha muy ñetteelu taxawaay bi muy wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wa lam yaarif sharafa kabirina ci beneen riwaaya wa lam yaarif xaqa kabirina ci beneen riwaaya wa lam yuwaqir kabirana. mooy bokkul ci ñun ki yërëmul sunuy ndaw waaye xamul dayo sunuy mag wala xamul àq sunuy mag wala wegul sunuy mag. te ñëw na ci islaam ay textes yu baree bari di wane mag ngëneel bi nga xam ne islaam jox na ko ak ci wàllu wekk ko ak soññe bi nga xam ne islaam soññe na ko ci ñu war a taxaw ci àqam. ba loolu bokk na ci mbir yi gën a màgg yi gën a rëy yi nga xam ne islaam indi na ko. bal islaam wane na ne taxaw ci àqu mag ñooñee daanaka loolu màggal borom bi la moom ci boppam te dinañ ci ñëw. waaye gàttañlu tamit ci àq boobu wet la ci gàttañlu ci màggal borom bi subhanahu wa ta'ala. ndaxte borom bi tabaraka wa taala wala yonent bi alayhi salatu wasalaam yi wax ci xadiisu abi musa al ash'ari anna rasul allahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal inna min ijlali llahi taala إكرام ذي الشيب المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. ينتني بوكنا ci màggal yàlla ci xadiisu Musa al-Ash'ari abu Musa al-Ash'ari mu ne bokk na ci màggal yàlla nga teral borom béjjaaw bi nga xam ne jullit la waaye nga teral ki wattu alquran waaye ëppalu ci gàttañ lu wu ci maanaam moom mi ngi jëfee li ko islaam digal kem kàttanam li ko alquran a digal mi ngi ciy góorgóorlu kem kàttanam waaye tamit nga teral njiit bi nga xam ne dafa nekk ku maandu. kon lii daf lay wan tolluwaayu mag ci islaam ak fi ko islaam teg ndaxte ijlaaluhu min ajalli almatalibi wa ambali almaqasid bokk na ci mbir yi nga xam ne càkkuteef la yu rëy lool ndaxte ñoom mag ñooñu wax dëgg islaam daf leen a teg place bu kawee kawe. kon dafa war ci yow ndaw mi mag ñooñu tamit nga teg leen ci place wóoru leen islaam teg waaye tegin woo xam ne nag du doon ëppal ba jox leen àq goo xam ne yellul comme ni muy amee ci suñuy réew. mag ñi ñu namm ci nag ñi nga xam ne dañoo yell ñu yemale leen ak borom bi subhanahu wa taala di sàkku ci ñoom li ñu war a sàkku ci borom bi subhanahu wa taala déedéet laa wa kalla. islaam jàngale bi mu jàngalee nga wekk mag ñi nga teg leen seen place ci wormal leen ci dox leen dayo waaye tamit dayo boo xam ne dafay méngoog seen tolluwaay doo ëppal ci teg leen fi nga leen war a teg waaye tamit doo gàttañlu ci ñàkk leen a jox li nga leen waroon a jox ci ay ak i yelleef. ndax mag ñooñu borom bi tabaraka wa taala ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yiw ak barke day mi ngi nekk ak ñoom. albarakatu maa akabirikum barke mi ngi ànd ak seen mag ñooñee. bokk na ci yiw yooyu yàlla def ci mag yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laaj nañ ko man xayru nnaas mu ne xayru nnaasi man taala umruhu wa xasuna amaluhu muy xadiisu abu bakra inda tirmisi wa saxaxahu al-albani fi saxiix at-targhib wa at-tarhib. yonent dañ koo laaj kan moo gën ci nit ñi mu ne ki gën ci nit ñi mooy ki ay fanam gudd ba noppi ay jëfam rafet kooku moom mooy ki gën ci nit ñi. kon ñu ñaan yàlla yal nañ ci yàlla boole. waaye bu ñu waxee alkabir ki mag boobu yonent bi wax mooy ki mag ci lan comme ni ko boroom xam-xam yi firee mooy ki mag ci ay at. alkabiru fi sin
moom mi la mag xadis bi définirul ndax ki la mag ci benn bés la wala ci ñaari bés wala ci weer wala ci ñaari weer wala ci ñaari at wala fukki at wala mot na la maam wala xadis bi tënkul loolu yépp kon képp koo xam ne féetee na la mag rek àq la ci yow xadis bi moom daf ciy dugg moom kabir la ci yow kon alkabiru fi sin waaye day dugg ci xadis bi alkabiru fi l ilm ki nga xam ne dafa mag ci xam-xam maanaam xam-xamam moo tax mu mag donte yow yaa ko mag ci ay at mais moom moo la mag ci xam-xam kooku day dugg ci biir mageel boobu xadis bi wax waaye tamit alkabiru fi l qadri wal jaah ki nga xam ne dafa mag ci wàllu ndombal tànk ci wàllu dayo kooku tamit kabir la ci islaam dañ ko war a jox cëram bi nga xam ne islaam jàngale na ko islaam digle na ko loolu moo tax gis nga islaam wane toppatoo bi ngay toppatoo say waajur di taxaw ci seen àq islaam dafa wane ne loolu mazhar min madahiri riaya bil akaabir maanaam loolu day màndargaal wekk benn buntu la buy màndargaal wekk ku mag wekk koo xam ne maanaam daf laa féetee mag te xam ngeen ne islaam fan la teg way jur yi place bu kawe la leen teg place boobu leen islaam teg bi itibaari kibarihim ci par rapport ak seen mag bi ñu magee donte nekk nañ sa way jur ndax dinañ ci ñëw ndax mag ñooñu seeni àq dafay gën a feddaliku selon seen taxawaay bu nekkee mbokk bu nekkee jullit bu nekkee dëkkandoo bu nekkee tamit du jullit kon ñoom seeni àq noonu lay feddalikoo selon nañ la jege ak selon la lënkale ak moom kon bu nekkee waajur la shakka ñoom seen àq dafa gën a feddaliku ci sa kaw ndax ñoom ay mag lañ ci yow islaam dalaa digal nga teral mag kon da nga leen war a teral bi itibaari annahum kibaar waaye tamit bi itibaar annahum say waajur lañ ndaxte xaqul qaraaba boobu da nga ko war a sàmm waaye tamit ñu nekkaat ay jullit li yépp ay àq la yoo xam ne ci kaw àq yoo xam ne da nga leen ko war a defal moo tax islaam teg ko fu kawe yàlla lënkale ak waajur yooyu ak àqam yàlla ne wa qada rabbuka alla taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana àqam bi gën a rëy nga xam ne yàlla mayewu ci du jéggal doomu aadama bi dee ak jalgati waale àq boobu àqam bu rëy boobee di wéetal ko ñàkk ko bokkaale dara yàlla mu ne yàlla lënkale ko ak àqu ñaari waajur bu ko defee kon loolu daf lay wan dayo bi nga xam ne islaam teg na ko ci ki nga xam ne dafa mage mag boobu quel que soit taxawaayam même bu dul jullit islaam teggiwul àq yi nga xam ne teg na ko sa diggante ak moom même walaw kaana kaafira loolu moo tax ci jamono Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bis muy dox di doxantu ka aadatihi mu ñëw fekk benn yahud di yalwaan mu ne ko maa laka tamuddu yadaka lan moo la dal ngay tàllal sa loxo di ñaan mu ne parce que yéen afradtum alayya al jizya da ngeen a teg ci kaw sama kaw impôt te man mag la mënuma liggéey loolu jural Omar tiis bu rëy rëy mu ne kayfa naakulu shabibatahu wa naxduluhu baada alharam naka la ñuy lekkee ndawam ba noppi bi mu demee ba mag ñu bëgg koo sànni fële loolu du yell la jural Omar mu génnee qaraar naam fa wadaa aljizyata an amthalihi Omar daal di teggi impôt ci kaw mboolem ñu mel ni moom ci ay mag kon loolu suura mushriqa boo xam ne dafay wane ihtimaamu salaf bil akaabir walaw kaanu gayr muslimin moo tax islaam feddali loolu ne say wayjur même bu ñu nekkul sax ay jullit àq bi nga xam ne dox na sa digganteeg ñoom ci wàllu ay mag lañ
ci wàllu ay say kilifa lañ àq boobu du deñ wa in jahadaaka même buñ demee ba sax bëgg laa forcé nga dugg nga nekk ci nga tàbbi ci kufur ci shirk même loolu du teggi seen àq wa in jahadaaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma de walakin sahibhuma fi dunya ma'rufa kon sahibhuma fi dunya ma'rufa maanaam njëkk googu nga war a dund ak ñoom seen àq boobu du teggeeku tarfata ayn donte ay yéeféer la waaye nag yaani àq googu dana gën a feddaliku comme ni ma la ko waxee bu nekkee mag boobu jullit la da nga ko amel àqu mag gi mu mag waaye da nga koo amel àqu njullite ga mu doon ñaari àq yooyu amel nga ko bu doonee ab dëkkandoo ñetteelu àq tegu na ci bu nekkee ab jege ñaale it ñeenteelu àq tegu na ci kon loolu lu jar la yow ndaw mi nga daal di koy bàyyi xel te nee naa la sànq tëkku bi yonent bi dafa tëkku sax ki réere àqam fa kayfa yow miy jalgati àqu ki la féetee mag rawatina ki nga xam ne sa waajur la rawatina ki nga xam ne sa mbokk jege ñaale la rawatina ki nga xam ne sa dëkkandoo la allahu almustaan kon ci tënk àqam yooyu mu nekk ay àq yu feddaliku bokk na ci àq yooyu ixtiraamuhu wa tawqiiruhu mooy weg ko ndaxte weg bi nga koy weg daanaka yeneen àq yépp ci la teg moo tax wegeel boobu nee naa la comme ni mu ñëwee ci lafdu xadiisu at-Tirmizi yaani te Anas soloo ko te Anas nettali ko am na sababu wuruud li ko waral mooy yonent bi bis dafa toog fii majlisin ci benn jotaay fa ataahu sheykhun benn mag dikkal ko fa abta al qawm an tawsiati lahu ba mu ñëwee ci jotaay bi nit ñi xaw a yéex ngir yaatalal ko mu toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la waxee xadiis bi ne man lam yuwaqir laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqir kabirana bokkul ci ñun ku dul yërëm suñuy ndaw ba noppi diw du wekk suñuy mag ndax ñëw na ci jotaay bi nit ñi xaw a yéex a yaatalal ko ngir mu toog mu ñëw taxaw ab diir rek nit ñi xajaluñ ko yaani yaatalaluñ ko ngir mu toog yonent bi ci la wax joojee ndaxte loolu bokkul ci wekk ki la féetee mag moo tax la ca njëkk mooy jox ko cër boobu daal di koy jox wegeel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi ko Abu Bakar indilee baayam Abu Quhaafa ngir mu tuub yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax Abu Bakar ne ko aka neexoon lan moo tee nga bàyyi ko ca kër ga xatta aatiyahu ba man ma dikkal ko bu ko defee ma fekk ko kër ga Abu Bakar ne ko déedéet huwa ahaqu an yaatiya ilayka moo gën a yell ci mu ñëw dikkal la yi yépp ay mandarga la yuy mandargaal wekk mag ak jox ko cër ak jox ko yaani tolluwaayam moo tax bis Utba ibn Rabia bokkoon na ci kilifa yéeféeri bis ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ak moom wax bu dëgër yow yaa gën say baay yaa gën say maam li nga indi foo ko jëlee wax yonent bi ne tekk déglu ko mu wax ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko pare nga mu ne waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo ko jël wax ko li mu koy wax loolu yépp donc day màndargaal weg gi ñu weg mag ñooñee bokk na ci wetu wegeel yi leen di weg mooy jiital leen ci fi leen islaam jiital bokk na ci fi leen islaam jiital xattaa ci xeetu jaamu yàlla yi lu mel ni julli islaam comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ne ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na def bu ñu taxawalee julli day yemale sàpp yi di laal suñuy mbagg yi ndax sàppe bi jub na naan ñu istawu laa taxtalifu fa taxtalifa qulubukum bu leen wuute ndaxte seen xol yi dafay wuute ndaxte al ixtilaaf fi zaahir yujibu al ixtilaaf yaani fi zaahir yujibu al ixtilaaf fi al baatin maanaam wuute ci jëmm yi ci li feeñ mën naa jur wuute ci biir moo tax yonent bi doon yemale sàppe yi comme ni muy jubalee fet
bu ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax li yaliini minkum ulul ahlaami wannuha thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum ña nekk maanaam na topp sama ginnaaw boroom xel yi mu namm ci mag ñi ak ñi xam ñi nga xam ne xelu nañ xerewlu nañ ñooñu nañu nekk sama ginnaaw ña ca tegu si ña ca tegu si kon loolu dafay wane fi islaam teg mag bokk na ci ba tey fi islaam teg mag mooy ci wàllu tànn njiit muy ki lay jiite ci jàkk ji xatta yonent bi bokk na ca la mu jàngale ki ëpp xam-xam maanaam ki ëpp li mu wattu ci téere yàlla bi koo koy jiite bu nekkee yéen ñépp ca tolloo ki gën a xam sunna bu nekkee yéen ñépp ca tolloo yonent ne nag ki ëpp ay at kon loolu itibaaru sinn di bàyyi xel ay at maanaam loolu lu islaam jox cër la lu islaam bàyyi xel la bokk na ba tey ci àqam mooy jiital ko ci ay jotaay te loolu daanaka néew na bu baax a baax ci sunu jamono nga gis wax dëgg ni salaf doon imaale lii nañ ko doon dundee ndaxte ñoom wax dëgg lañ doon dund dañ ko doon jëfee comme ni ñu ko mbokk bi sànq fàttale sànq ci usulu salafiya moo tax bis ci xadiisu Sahl ibn Abi Hanifa aw Xasma mu ne bis ñoom dañoo ànd muy Abdurahman ibn Sahl ak Muhayyisa ak Xuwayisa ibn Mas'ud ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am lu ñu doon indi pour wax ko moo Abdurahman mu ñëw bëgg a wax mu ne wa kaana aqallul qawm maanaam moom moo gënoon a tuuti ci délégation bi mu ñëwee bëgg wax yonent bi ne ko kabbir yaani alkalaamu lil kabir bàyyil ki mag mu wax waaye nag foofu boroom xam-xam yi def nañ exception ne bokk na gaa ci cëru ku mag nga jiital ko ci wax mais exception bi mooy bu fekkee yow mi nekk ndaw yow yaa gën a jekku kàddu gi bu boobaa yow yaa war a wax waaye nag nga jël izn ci kooku nga xam ne mag la ci yow donte yaa gën a jekku wax ji ngir wax ko kon foofu islaam dafay wane taxawaay bi nga xam ne ndaw ñi war nañ ko am ci mag ñi bokk na ci ku mel ni Malik ibni Mughwal mu ne bis dama àndoon ak Talha ibnu Masraf mu ne ñu daal di ànd ba ñëw ci benn madyaq foo xam ne dafa xat mu ne bi ma ñëwee moom mu daal di may jiitu fa taqaddamani bi ma jiitoo qaala lii law kuntu aalamu annaka akbaru minni bi yawmin maa taqaddamtuka bu ma wóoroon ne yow yaa ma magee benn bis rek du ma la jiitu yow laa bàyyi nga dem mais léegi sunu ndaw ñi boo sàgganu dañ lay épaule doolu la épaule nga taxaw fële mashkila mu ne même bu ma xamoon ne yow benn bis yaa ma ko magee rek dama lay bàyyi nga jàll mais comme man maa la mag nag wax dëgg damay jël sama àq dama koy jël niki noonu Fadl ibn Muusa mu ne bis dama ànd ak Abdullah ibn al-Mubarak ñu ñëw ba ci benn pont bi ñu ñëwee moo Abdullah ibn Mubarak mu taxaw mu ne ma avancé ma ne ko avancé mu ne ma avancé ndax kan mooy Abdullah ibn Mubarak macha allah ci xam-xamam ci taxawaayam mu ne nag ma comprendre li mu def mu ne bi ma ñëwee ma wàññi samay at ak ay atam ndeka maa ko am magee ñaari at kon ñaari at yi ma ko magee moo tax muy bëgg a jëfe sunna boobu mu bàyyi ma daal di jiitu fa ayna shababuna min hadihi bu ko defee kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax niki noonu danga koy gis ci dund salaf ku mel ni Abu Saïd al-Khudri mu ne doon naa toog ci jotaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam masala jib fa ma xam ko dabtu ko xam ko bu baax a baax mais laa yamnauni min alkalaam illa an haahuna rijalan asannu minni lii tax ma noppi du lenn lu dul rek ci jotaay bi am na ñoo xam ne ñoo ma féetee mag ngir jox leen cër sama xam-xam boobu ma téye ko mais fii déedéet al mubaadara allah almustaan niki noonu xadis Abdullah ibn Umar feddali na loolu mooy bi yonent bi di laajte misaalu jullit dafa mel ni benn garab boo xam ne laa tasqutu waraqaha ay xobam du wadd mu ne garab boobu misaalu jullit la garab boobu ku ko xam
mu ne nit ñi di wax ay garab di wax ay garab fa ulqiya fi ruu'i annaha naxla mu ne ñu sànni ci sama xol ne lii naxla la maanaam tàndarma la mu ne waaye dara teru maa wax lu dul xayaan ngir kersa goo xam ne am naa ko ci samay moroomu baay yi toogoon ci jotaay bi mbokk yi lii moo nekkoon dundu salaf maa yaani al akaabir allahu mustaan tayib kon loolu si tënk daanaka moom mooy xadiis yi nga xam ne islaam jàngale na ko ci nga war a jiital mag ci wàllu jotaay ak yeneen yu dul yooyu ci ay mbir niki noonu xadiisu as-siwaak mooy bi yonent bi tëddee di gént ñaari nit dikkal ko kenn ki moo gën a mag keneen ki mu jël socc bi bu kaa jox ku ndaw ki ñu ne ko kabbir kabbir jox ko ku mag ki mu daal di ko koy jox loolu yépp ay mbir la yoo xam ne daf koy wane bokk na ci àqam tamit boo dajeeg moom nga njëkk koo nuyu bul xaar moom mu njëkk laa nuyu loolu àqam la yaa tura yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yusallimu as-saghir ala al-kabir ku ndaw moom mooy jiit maanaam moom mooy njëkk nuyoo ku mag yow mi war yow yaay romb yaay nuyu ñi nga xam ne dañuy dox yéen ñi nekk mbooloo bu tuuti bu ngeen rombee mbooloo bu leen ëpp yéen a leen di nuyu bu ko defee bul xaar moom mu daal di lay nuyu ñi ki noonu lépp loo xam ne lu rafet la ci jëflanteeg moom loolu la islaam digal la di ko ñaanal waaye tamit di muñ ay rëcc-rëccam as-sabr an zallaatihi moo tax mu ñëw ci xadiis yonent sallallahu alayhi wa sallam naan aqilu dhawi lhayaati atharatihim illa fi lxudud aqilu dhawi lhayaati atharatihim illa fi lxudud ñi yàlla cërale ñu am cër mu ne ñooñu na ngeen leen jéggal seeni rëcc-rëcc lu dul nag rëcc-rëcc yoo xam ne nag islaam daf cee teg yenn daani ay xadd loolu moom duñ ko teg mais lu dul loolu aqilu maanaam atharatihim seen rëcc yooyu na ngeen leen ko jéggal na ngeen leen ko muñal ñaata ci nit mooy nekk ak way juram non paa bi dafa compliqué mère bi dafa compliqué non paa bi nangam subhanallah muñal ndaxte loolu àq la boo xam ne dafa war nga def ko te loolu lu ama am solo la lu borom bi subhanahu wa taala di yaani fay la même àq goo xam ne yaa ko am islaam yow la ko sédd rafet na nga sédd ko moom mag mi même bu dul sax lu waajib comme ni mu ñëwee ci xadiis Saad ibn Sahl yaani Sahl ibn Saad mu ne bis dafa toog ci jotaay ñu indil yonent bi ndox bi mu naanee am xale bu nekk ci ndeyjooram te sunna mooy yow boo naanee mu dem yaduuru alal yamin mu ne gone gi ndax may nga ma ndigal ma jox mag ñi gone gi ne ko mukk laa uthiru nasibi ala ahadin cër bii kay moom du ma ko may kenn ndaxte loolu cër la ci ñoom ñu naan desitu yonent bi alayhi salaatu wassalaam te loolu tabarruk boobu maanaam nga sàkku barke ci desitu yonent bi loolu yonent bi la ko yàlla may keneen amu ko mais Sénégal moom sëriñ yi am nañ ko ay taflit gaa yi tëb riisu ko loolu yonent bi rek la ko yàlla defal yaa Aboubacar sax amu ko Omar sax amu ko ndaxte loolu ci yonent bi la yam kon loolu àqam la moom ndaw ji yonent bi sàkku ne ndax mu jox ko mag ñi yonent maanaam ndaw bi ne ko déedéet mais foofu li ñuy jàngale mooy àq boobu bu ko neexoon mën na leen ko jox kon yow ndaw bi même soo xam sa àq la nga def tanaazul ci ki la mag loolu tamit lu am solo la bu ko defee ñu tënk fi ñuy tënkee rek mooy ne mbir yi nga def ko jaamu yàlla ñaar sabab la ngir yàlla teggi ay jafe-jafe mooy xadiisu athalathatu nafar alladina asbaqa alayhim as-saxr bokkoon na ci la ñu ñaan mooy toppatoo ay mag loolu nekkoon na sabab yàlla teggi leen jafe-jafe mbokk toppatoo mag ak taxaw ci seen àq sabab la ngir yàlla wàccee yaani ay yërmandeem waaye tamit yow bul def birr boobu laa takun musaawiman fil birr xam nga lan mooy musaawama mooy ne defal na ma lu baax ma doog ko defal lu baax déedéet bul def noonu ci bépp buntu yaani yiw laa takun musaawiman bul ne rek nit ñi defal nañ ma soog nañ defal bal sax buñ defee safaan ma def safaan loolu yellul ci yow kon ci tënk ñaan borom bi subhanahu wa taala
mu booleñ ci ñi nga xam ne dañuy taxaw ci àq yi leen borom bi tabaaraka taala digal ci digganteem ak moom ak digganteem ak nit ñi hada wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain